daal di Moustapha waxal li nga bëgg ana loo bëgg mais mu ne ko ma wax li ma bëgg daal di sëñ Fallou dimbali ma ngir yàlla nga waxal ma li ma bëgg ndax xam naa ni boo ma waxalee mooy gën a tonowu ci man ma waxal sama bopp waxal ma li ma bëgg ñu denge foofu mu ni Fallou yow nag waxal li nga bëgg mu ni sëñ Modou Moustapha yooyu waxal ma li ma bëgg ndax xam naa ni lu ma bëggal sama bopp rek la ma bëggal a ko gën foofu kon waxal ma li ma bëgg sëñ bi di leen gàtt kenn ku nekk mu bu la ne gerte gaaw wax li nga bëgg ma defal la ko nga daal ni nga mbàkkit na ma diw mi waxal ndax leer na ma ni li ma bëggal bëggaluma ko sama bopp leer na ma ni li ma bëggal moo gën fopp ci man te moo gën a yaatu lu ma doon xalaat di ko bëggal sama bopp li ma bëggal a ko gën kon dama mën a waxal sama bopp dara ba sëñ bi téye leen fa lu yàgg lool kenn ku ci nekk rek comme ci di waxal li nga bëgg rek nga ni sa morom yaa may waxal nga ni ka ca des yaa may waxal sëñ Tuubaa door leen a yeewi ni leen waaw kay kenn ku nekk ci yéen man mi maa la gën a xam li nga yelloo ak li gën ci yow lii rek laa bëggoon loolu bokk na ci ñoom ñaari taawam yi nga xam ne ñoo jëkk a màgg ci waa këram ñoo ko fi jëkk a nekkal ci nu ñu déggoo woon ak nu ñu mànkoo woon ak noo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Moustapha bëggee woon na ko ay rakkam ak noo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Fadal nanga woon na ko topp sëñ Modou Moustapha di jëwriñam di muritam di taalibeem loolu bokk na ci mu di saat bi sëñ Touba sëñ Fallou yi ci gën a jandiku am na bis boo xam ni moom sëñ Fallou sëñ bi woo na ko bind na ab kaamil benn mu sax benn kaamil bu rafet bind moo xam ne mii dina mu yàgg a yàgg la dina ko ci liir bu yàgg a yàgg di ko teelu rek di ko bind nam ko bëggee ba na kaamil ba sottee mu dessin ko def ci ay frise def ca na mu gën a rafete liggéey jaafara ba mu yegg mu boole lépp dikk ci sëñ Tuubaa ne ko addiyee sëñ Tuubaa addiyee sëñ sa addiyaa ko sëñ Tuubaa ubbi kaamil bi yéemu ci lool ci mbini mi ni mu rafete ak mbini mi ni mu selle daal di ko ni Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko jërëjëf nga ni bii noo ko def mu ne ko bii sa addiyaa Mbàkke mu ne ko ak sa daal di ko ni waaye dama fee amul yóbbante bu jëm ci yow mu ne ko ku la ko yóbbante mu ne ko yàlla sa borom mais mu ne ko lu mu wax sëñ Fallu ni ko lu mu wax mu ne ko yàlla nee na gis na kaamil bi mbind mi neex na ko nee na nga bindal ko ci bu nam nga bindal ko bu ni mel nga bindal ko bu ni mel képp te mu bañ a waroon moom nee na ndax danga ko mën sëñ Fall ni ko waaw nee ko danaa ko mën a bindal bu mel nii képp waaye damay fay de ne ko bind joxe at yi rek moom yow laa ko mën a defal ne ko moom nag damay fay suñu waxaalee ba jubóo de sama fayalu ma jaral ma bindal ko ñu ko baax na danaa ko wax ne suñ mu dellu ko woo ne ko ak sa Fallu kon sa borom nee na jubóo na ci nee na nga bindal ko rek nee na nga bindal ko loo ko fayu ma fay la ñu ko moo ko wax de te moom de mus ta juróo mukk ay waxam mus ta wax mukk ba dëxal ba yegsi mu jëf lu juróom la mu wax waaw mu ne ko waaw Fallu loo ko bëgg a jaayee kaamil bi sax loo ko bëgg a jaayee moom sëñ Fallu xam na ni kenn ki lay waxal waaw waaye mi ngi bëgg rek moom dana am sew boo xam dana ci jaar ba dana am li mu bëgg lépp mu ne ko ana loo ko bëgg a jaayee kaamil bi mu ne ko nee ko damaa bëgg daal su ma ko bindalee ba mu yegg mu xool ko ba mu mel ni ko neex ginnaaw moom lépp te moom lu mën a doon lu tuuti la ci moom te lépp lu mën a doon mën na ko te du ko wàññi dara lu ma ko wax rek mu defal ko lu ma ko ni moom laa koy jaay rek mu jënde ko su ko xoolee nag te neexu ko mu xàcc waaye su fekkee bind naa ko ba mu yegg te mu xool ko mu mel na mu bëgg lu ma ko wax rek moom